asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax bi de c'est la première fois yaa ngi doog a tomb sur seen wala seen vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir yeneen i vidéo tey nag dañuy ñëwaat si beneen astuce bu am solo si benn application bi ñu leen di bëgg a présenté muy application boo xamante ne si ne daf lay permettre boo pertoon numéro sa benn ami nga perte numéro am wala ñu bëree bëri nga perte seen ami te amutoo fenn foo xamante ne si ne war ngaa mën a jaar foofu amaat seen numéro wala ñoom ñu perte seen numéro soit ngay dugale esti WhatsApp gisatoo leen wala ñun nga perte seen numéro daal dañuy ñëw indil leen benn application boo xamante ne si ne daf la siy dimbali di nga mën a retrouver waat numéro yu bëree bëri si lu facile quoi. pour loolu nag day ñëw dem suñu Play Store ñu offrir ko ñu wala application bi. ou patienter application bi ibiku au Play Store bi ibiko comme d'habitude c'est très facile quoi da ngay ñëw ni si barre de recherche bi rek soo ñëwee si barre de recherche bi cliquer nii connexion bi doog a tàkk moo tax il faut mu chargé wu nii mais bu ibbi ko c'est très facile quoi da ngay bind si kaw barre de recherche bi rek icône da ngay bind icône téléphone bi moo xaw a diis moo tax day bëgg instant bi ne dafa bëri ay application ak ay si xamante ne si ne que si def moo tax application bi suñu téléphone day commencé di bëgg quoi icône léegi ñu def recherche application daal leen ko defal sax xam naa suuf description bi clique foofu di nga mën a am application bi su facile quoi ba tey rek dañuy bàyyi mais bu ñu bàyyi mu resté fii nag boo ñëwee fii boo xoolee fii def bëri na application yi bëri nañ trop mais leen ko sa ngeen télécharge ak bi amoon nañ kon ba pare man kaa ins nag ñëw rek ñu def ouvrir fii ñu cliquer si ndax mu gën a gaaw buñ si cliquer plutôt si cliquer day patienter bàyyi mu ñëw patienter quelque temps application bi installé wu si biir téléphone bi man la man paramétrage yi si ne di si retrouver ay ak salam so léegi bu application ubbi ko nii ba ñëw ni da ngay def ni lancé wu rek nga cliquer fii wala mi nga defar fii bien ni mais waaye ñu cliquer cliquer dina indil fii bu xamal téléphone bi mais da ngay cliquer xam mooy application nga mën ko devenir te may ko quelque temps mu devenir mu commencé application bi téléphone bi par défaut léegi continuer fii dafay continuer fii lu laaj fii tamit da nga koy autoriser ba tey mooy affiche identification bi cliquer automatiquement day daal di ubbiku dem sa paramétrage di laaj autorisation pour téléphone bi nga cliquer foofu quelque temps day daal di génnaat nga daal di def continuer ba tey boo continuer automatiquement rek day daal di génne indicatif Sénégal bi léegi sa numéro téléphone ngay dugal léegi boo patienté foofu xëy na mën na laa jëkk indi si benn numéro mais yaa xool numéro bi nga si bëgg a def rek nga associé ko si léegi dañuy patienté tuuti mu xaar ba am léegi fii lay indi na numéro bi mais bëgguñu ko def si numéro fii ba tey dañuy def aucune ñu ko dossier ñu cliqué waat si léegi ñu dugal suñu numéro bi léegi dugal nañ suñu numéro ba pare léegi dañuy def connecté mu passé automatiquement léegi day bàyyi lii dem ba 100
automatiquement mu valider numéro bi automatiquement day daal di indi sa tur yëpp moi dañuy patienté bàyyi mu ñëw. léegi day patienté ba tey rek. automatiquement bu chargé wu ba ñëw nii bu reseté yow da ngay daal di gis ne fii sa contact yëpp kenn ku ne automatiquement bu connexion bi neexee da ngay daal di gis photo bi xamante ne si ne moom la def pour nga nekkoon ko xamante nga doon envoyé message wala mu perte sa numéro moom soo bu perte di nga mën a jaare fii moom mu amaat sa numéro na boo jaaree fii boo cliqué si com di nga ko mën a envoyé Facebook message WhatsApp et cetera léegi dañuy xool léegi cliqué saa bi bu connexion bi neexee rek photo yëpp mooy génn quoi kenn ku ne profil ba mu def day daal di génn voilà léegi ñu xool kan lañu envoyé message léegi ñu cliqué fii si kaw boo si cliqué fii boo xoolee daf lay daal di indil WhatsApp bi ak message bi ak Facebook bi yëpp mën na la fa kaa indil par exemple ñu cliqué fii automatiquement bu connexion bi neex daf lay indil WhatsApp bi moo nekk nii ak Facebook bi yëpp daf la koy daal di indil quoi et baa ñu cliqué fii si accueillir bi ñu walla ñu cliqué fii si kaw ba tey daf lay indil message bi appel bi wala Facebook bi tamit léegi bu fekkante ne ku xamante ne si ne yow leer na la kii dafa perte sa numéro lu demee noonu bu la neexee ban ngaa cliqué si Facebook bi wala si Instagram bi wala si WhatsApp bi bu ko defee automatiquement dalay daal di rediriger yóbbu la si WhatsApp am wala si Facebook am bu ko defee nga mën a jaaree foofu envoyé ko message am ñu cliqué fii bu fekkante ne amatul leer na que ñun amatul suñu numéro dafa perte suñu numéro extra wala lu demee noonu bu la neexee mën nga cliqué fii SMS bi daf lay daal di rediriger direct yóbbu la fi xamante ne si ne foofu nga war a envoyé SMS nga daal koy daal di mën a envoyé SMS foofu. fekkante ne te WhatsApp nga ko bëgg a envoyé message da ngay cliquer foofu rek si WhatsApp bi bu daal lay rediriger yóbbul fi xamante ne si ne mooy si WhatsApp mu envoyé le message une connexion moo xaw a faible moo tax mais faible loolu da ngay daal di gis ne daf lay afficher Facebook bi ak WhatsApp bi ak message SMS bi ak appel bi yëpp fekkante leer rek yow amatul sa numéro wala amatul sa numéro rek da nga koy daal di mën a woo facile quoi voilà j'espère que gars yi astuce bi leer na xanaa di ngeen comprendre ku si comprendre tamit nga envoyé message si commentaire yi daan la ko gën a leer incha allah di leen dox di à la prochaine vidéo incha allah.